assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla sunu borom mu defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. waaw mbokk mi di wax ci jigéen ju baax ji nga xam ni bëgg naa am njaboot ci biir këram, maanaam njaboot gu baax ci biir këram. waaw am na ay kàddu yu fi jot a jaar de yu am solo lool. yàlla na sunu borom tabaraka wa taala fay leen ca yiw ci ñu rotal kàddu yooyu, am na solo lool, jërëñu naan ci alhamdulillah. yal na yàlla barkeel. waaye li ma ci bëggoon a fàttali rek xanaa benn la, te ñu bari ci ñi rotal ay kàddu jotuñ koo tudd. jigéen ju baax ji nekk ci biir këram bëgg njaboot gu baax faww muy sàlloo jikko ji ñuy wax muñ, jikko ji ñuy wax muñ ak dal. maanaam muñ ak dal lu am solo la ci sëyu jigéen ci biir këram. yi ci am solo bari na lool, waaye alhamdulillah ba mbokk yi tudd nañ ko. waaye muñ ak dal lu ci am solo la lool. benn nettali mi ngi nii boo xam ni jigéen ju baax moo ko jëf ci biir këram. sun borom tabaraka wa taala ca jëfam joojee mu wërsëgal ko ci njaboot gu barke lool. qissa bi num demee, qissa bi mi ngi amoon ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jigéen ji jëf jikko ji ma lay wax, maanaam jigéen ji nga xam ni laa lay jox nettaleem moo nekkoon yaayu Anas radiyallahu anhu. Anas yal na ko yàlla gërëm, soxna si it yal na ko yàlla gërëm. kon muy ñaari saxaaba bu jigéen bi jur saxaaba bu góor bi. Anas mooy ki nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko liggéeyal ci këram, moo nekkoon surgëb yonent bi xaadimu rasulillah, moo nekkoon Anas. Anas mii nag yaayam daa jëf-jëf ju rëy ci kër borom këram. bi nga xamee ni way juru Anas wu góor génn na àdduna, am na beneen góor gu takk yaayu Anas ñu di ko wax Abu Talha, donte am na ci ñeneen ñum jaar, waaye Abu Talha takkoon na ko. am na moom ak njaboot nag, waaye déglul bu baax. benn bis Abu Talha mooy borom këru soxna si ma lay wax, benn bés dafa génnoon dem ci ay yëfi boppam. xam nga borom kër gu génnee ci këram am yu muy toppatoo ji ànd ak coono yaa dang-dang ya. fekk lu jiitu loolu amoon na doom ju tawat ci doomam yi, doom ji tawat na, ñu nekkoon ca di fajaka defaraka yu mel noonu. bi mu génnee nag laata muy ñëw doom ja feebaroon génn na àdduna. maanaam bi mu waajee di ñëw rek, bi muy waaj di ñëw doom ja génn na àdduna. nga xool yaay ak doomam feebar mu nekk ca di faj ak a nabb-nabbal ba doom ja faatu ci ay loxoom, muy lu metti lool ci yaay. maanaam yaay ju tiim doomam ak yaay ni mu bëggee doom, muy faj di faj ba doom ja génn àdduna ci ay loxoom, muy lu metti lool, di lu tiis lool. waaye lan la yaay ji def? yaay ji dafa woo doom yi am yépp ci kër gi ni leen, seen baay de mi ngi ñëw. déglul bu baax yow soxna si ne leen, seen baay mi ngi ñëw, waaye bu ñëwee nag bu leen ko wax ni ko diw génn na àdduna, bu leen ni ko sa doom ji dee na. man dinaa ko ko waxal sama bopp, bu leen ko ko wax, bu leen ko ko wan, man dinaa ko ko waxal sama bopp. yaay ji wax loolu.
sëñ bi ñëw bim ñëwee soxna si maye na ko ndox mu naan baay ji nag xelam dem ci doom ji mu ne ko ana xale bi soxna si bëgg gu ko informer déegi te bëgg koo wax lu dul dëgg soxna si ne ko xale bi day dal na xale bi de fi mu toll ni moom dal na lam nekkoon di ko def moom defatu ko dal na mi ngi ne tekk baay ji yaakaar ni kon wér na la ko wax baay ji ne kon alhamdulillah waaye nag yaay ji dal na gi lim ci jublu mooy génn na àdduna ndax bëggut a wax lu dul dëgg kon yow soxna si bàyyil xel bu baax soxna si nag waajal na borom këram ndax borom këram daa génnoon ak coono yi soxna si waajal borom kër gi defaral ko reer li mu soxla lépp mu defal ko ba tëdd jot bi ñu tëddee soxna si bëgg naa bégal borom këram mu bégal borom këram ci lal bi ba borom këram bég lool bi ñu demee ba àggal ba nga xam ne soxna si li ko waroon lépp def na ko bégal na borom këram jox na ko ndox jox ko reer waxtaan ak moom dalal xelam ba bégal na ko ci lal bi bi ñu noppee nag soxna si ne ko dama bëggoon ñu waxtaan sëñ bi ne ko bismillah soxna si ni ko waaw ndax bu waa kër gële jëloon seeni bagage abal ko waa kër gii ñu dem ba soxla ko di ko jël si ndax dañ leen ko war a delloo wala déet borom kër gi ne ko delloo ko de mooy maandute te dañ ko war a delloo su fekkee soxla nañ ko soxna si ne ko sunu borom dey moo nu joxoon doom ji nag bi ngay waaj di ñëw ci la génn àdduna sunu borom jëlaat na ko noonu la ko informé allahu akbar waaye déglul bu baax xissa bi jeexul xëy na ni ko soxna si waxee borom kër gi xëy na ànd naag njàqare ak tiit xaw cee mer tuuti waaye mu daal di waaxu jóg dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko kalaameek ndaw si di ko wax li ko ndaw si def waaw ndaw si dama ñëw nangam sangam mu nëbb ma sama doom ji dee nangam sangam wax ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbaaxam ci bëggoon xeet wi ci yërëm gim leen yërëm ak ci xam gi mu xam ni soxna si bégal borom kër gi rekk ko taxoon a jóg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko seen guddi googu day yàlla na ko yàlla barkeel ni ko guddi googu yàlla na ko yàlla barkeel daa di koy dalal di ko dalal rekk amut solo yàlla na yàlla barkeel guddi ga loolu ci am solo borom kër ga delluwaat ñu waajal doom ji defal ko luñ ko war a defal yépp soxna sa ndekete ca guddi googu mu ànd ak sëñ bi jël na ca ëmb ñu dem ba soxna sa dem ba am doom Anas mooy nettali histoire bi nag bi mu amee doom Anas ni ko yaay doom ji day bu ma sañoon bala ngeen koo defal dara ngeen yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi lu daal di jël xale bi ànd ak Anas ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam Abu Talha ni ko sama soxna si kat am na doom yonent bi jël doom ji téye ko ci ay loxoom daal di jël tàndarma ju tooy daal di koy sàqam ñi ba mu nooy mu jël tàndarma ji def ko ci gémmiñu xale bi commencé di ko wanaasu yonent bi sax alayhi salaatu wassalaam ci yërmandeem ak mbaaxam nee na xoolal waa ansaar ni ñu bëggee tàndarma mi ngi tooñ xale bi ci la ko yonent bi ne ko xale bi tuddee nañ ko Abdullah benn mbokk bu bokk ci wax ansaar nee na Abdullahi moomi am na lu mat juróom-ñeenti doom yépp a jàng alquran ba mokkal ko allahu akbar lan moo ko waral mbokkum jullit mooy lan muñ nga soxna sa muñoon ba doomam ja génne àdduna ak dal ga mu dal ak bégal ga mu bégal soxnaam ci situation bu difficile maanaam bégal gi mu bégal borom këram ci situation bu difficile lool kon loolu na ko bépp jigéen bàyyi xel lu mbir tar ak lu mu metti sa borom këram bu nekkee ci jafe-jafe rek fexeel ba jafe-jafe ja dal fexeel ba mu bég fexeel ba mu kontaan maanaam saa yu sa borom kër nekkee ci njàqare ak coono yow bul wane sa coono bul wane sa naqar bul wane sa mettit muñal ànd ak dal ba bégal ko ba mu bég nga doog a wane looy wane yow loolu dana la servir ci sa àdduna loo xam ne kenn xamut ni muy toll
motax hadith bi ci bopam liñ ci jàng moy soxna si ci bopam amon na droit wone njàqareem bi doom ji faato amna droit bi man na wara njàqaram waye da ko neub ngir bégal borom kërëm bi ci top moy soxna si xolal ni mu yéré ak njabotam ba bi wayjur wu góor wi ñëwé ben xalé ñëmewuta wax bayam ne ko xalé bi génn na aduna ben xalé ñëmewul manifesté wu devant le père ni ko xalé bi génn na aduna waxuma la wax de mais manifestation sax amul ci xalé yi lolu yar mo koy maye yar bu rafet ak bu baax deggal sa borom kër mo la koy may ci sak njabot bu fekkon jamonoy tay la defena xalé bi bu génn aduna yaay ji ne bu ko kenn wax baay bu baay ñëwé buñ ko waxulit danañ ko manifester ba baay bi am yaakar ne am na lu xew ci kër gi waaye yar na ak njabootam dalal leen ba kenn manifesté wul ne xale bi génn na aduna waaye xoolal naqar bi ndaw si war a àndal bi doomam génn aduna mu nëbb naqaram ngir borom këram bég kon lii la ko sunu borom tabaraka wa taala defal waaye it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barket ñaanam guddi gam ñaanoon sunu borom barkel ko tax na xale bi bi mu juddoo yàlla may na ko juróom-ñeenti doom ñépp jàng alquran ba mokkal ko te loola nag li amoon démb ba tey jii mi ngi am ba tey mi ngi am wallahi alazim bépp jigéen bu muñal borom këram ci situation yu difficile sun borom tabaraka wa taala dina ko defal ci adduna lum defalul kenn dama ni bépp jigéen bu muñal borom këram bégal ko ci situation yu difficile wallahi alazim sun borom dina ko defal ci adduna lum defalul kenn sun borom tabaraka wa taala non la ay mbiram mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkep ñaanam xol ni mel xolal borom kër gi biñ ko annoncé ni xale bi faatuna tiitaange gim àndal njàqare gi ba dafa dem ci yonent bi di kalaame waaye soxna si lu mel noonu dal na ko mais da ko muñ àndi ceeg dal xam li borom këram soxla mu jox ko ba àggal bu do ko annoncé décès bi kon jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu baax loolu laa ci doon bëgg a yokk rek di fàttali ni muñ gi ak dal gi am na ci solo lool ak saa boo xamee ni borom kër gi nekk na ci coono yow noo mën a def wàcceel ko coono ji ba àggal doo ko wane say naqar waaye lu bari ci sunuy soxna tey seeni bëgg-bëgg lañuy wane ci kaw seeni bëgg-bëgg borom kër gi dootul amati mbégte dootul amati envie lim bëggoon def léeg-léeg borom këram jóge ci tukki sonn lool soxna si accueillir ko mbaa andil nga ma la ma la waxoon mbaa andil nga ma nangam ak sangam mbaa fàttewoo sama nangam ja su ko defee bu doon fàtte na ko rek jafe-jafe judduwaat na ci borom kër gi ànd ak jafe-jafe tukki ba bu doon la nga ko santoon amul ko rek jafe-jafe am na kon borom kër gi bu nee saraax ci biir kër gi rek soxna si fexeel ba bégal ko ba mu bég yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax bokk na ci ay mandargaam mooy saa yu ko borom këram xoolee na ko bégal saa yu ko borom këram xoolee na ko bégal loolu nag soxna si mooy xool ci ay feemi boppam ba bégal borom këram saa yu ko xoolee loolu la ñuy wax jonge nag ci jigéen dafa bokk ci jaamu yàllaam ci biir këram saa yu la sa borom këram xoolee rek yaa xam loo koy def ci say manière bopp ba mu bég ba mu kontaan wala loo koy wax loolu yëfi jigéen la su ko defee loolu ak jaamu yàlla la ci sa biir kër te mën na laa dimbale mën na tax nga bokk ci jigéen ju baax ñi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax moo gën àdduna ak li ci biiram kon jigéen ñi nañuy fexe di sàllawoo loolu di jikkowoo loolu sa borom kër bu jógee ci tukki jóge ci coono fexeel ba bu ko fàttalil benn problème yow fexeel ba moom na bég wàcceel ko coonaam ba mu kontaan looy waxtaan ak moom doo ko waxtaan ak moom loolu mooy jikkoy jigéen ju baax ji bëgg a am doom ju baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na waxoon na ni su ngeen bëggee gis jigéenu aljanna maanaam nga gis jigéen juy dox ci àdduna di dem nga xool ko xam ni kii jigéenu àjjana la boo ko bëggee xam nooy def nee na jigéen jooju ni mu mel mooy lii ma lay bëgg a wax nee na mooy jigéen joo xam ni su fekkee borom këram am na njàqare maanaam borom këram mer mi nag moo xam borom kër gee tooñ ba mer wala ñu tooñ ko mu mer moo xam daa xuloog soxna si wala soxna si tooñ ko wala mu tooñ soxna si maanaam daal borom kër gi mer na daal kontaanul
nee na soxna si day ñëw ci sukk ci borom këram sukk ci kanamu borom këram yonent bay wax de nee na jigéenu aljana noonu lay mel nee na day ñëw ci borom këram sukk ci moom jël ay loxoom teg ci loxoy borom këram ni ko yow sama borom kër li tàmbalee ci sama karaw bopp ba ci sama suufu tànk lépp yaay boroom yonent bay nettali de nee na ko lépp yaay boroom soxna si dellu waxaat ni ko tey nag guddik tey duma nelaw mukk te kontaanoo ba bég allahu akbar kon borom kër gi mer na moo xam moo tooñ soxna si mer wala soxna si tooñ ko mu mer waaye soxna si na ànd ak suufe wàcce boppam ñëw sukk ci kanamam jël ay loxoom teg ci loxoy borom këram ni ko sama karawu bopp ba ci sama suufu tànk lépp yaay borom tey ci guddi gi nag duma nelaw mukk te kontaanoo boo noppee nag li nga wax nga fexe ko jëfe maanaam na nga ko bégal nooy def ba mu bég ba kontaan nag ci waxtaan ci loo mën a def ba mu bég su ko defee yow jigéenu aljanna nga waaye jigéen joo xam ni su borom këram mere mu ne ko dàqoo ma mer ëppoo ma ful la man góor duma def nangam waaw sëyloo ma benn góor ci nangam ak sangam waaw góor duma lii góor duma laa déedéet yaa axi jigéen du def noonu jigéen moom na nekk koo xam ni kuy suufe la ci kanamu borom këram su bëggee kawe ci aljanna ëllëg su bëggee am njaboot gu kenn dul am ci àdduna noonu lay def mboolem jigéen joo fa gis mu am njaboot gu baax yàlla xam na ko boo nettalee ak dundam dafa doonoon ku suufe wàcce boppam lool xoolal yaa Fatima maanaam doomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa demoon di sëy kër borom këram maanaam doomi ki gën ci nit ñi waxuma la doomu président de waxuma la doomu buur de mais doomi ki gën ci àdduna muy Fatima da doon sëy ak borom këram di tëdd ci der maanaam deru xar mu ñu rendi defar der bi ba mu jekk lal ko ci la daan tëdd néegam amul woon perong maanaam suuf kese la mu jël ab der lal ci di tëdd di bégal borom këram ànd ak muñ ba benn bés xam naa coono gi metti lool mu dellu ci baayam ni ko bàyyi sëy ba day nangam sangam xam nga doom ci baay bi mu demee wax ko baayam di rasulullah di ko gën ci nit ñi lan la ko baayam tontu baayam def ne ko demal nga toog nga muñ maa ngi lay jox ay baat yoo xam ni moo gën bindaan moo gën lépp ci àdduna daal di koy jox ay baat ni ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar dee ko sàlloo rek ci sab say tey muñ te di bégal sa borom kër looloo gën àdduna ak li ci biiram moo gën bindaan moo gën lal bu nooy moo gën tabax bu rafet moo gën lépp loo gis ci àdduna soxna soosu nan la mujjee yàlla may na ko ñaari doom yu góor muy Asan ak Useynu ñaari doom yooyu lan lañ tekk ci àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku dem aljanna di góor Asan ak Useynu ñooy sa njiit ñooy sa président ñooy sa kilifa ñooy sa sang allahu akbar jigéen ji lu mu def ba jur loolu muñal borom këram ci situation yu difficile muñal borom këram ci situation yu jafe lool muñal borom këram ci lépp yàlla may ko ñaari doom yu góor yonent bi nee na ku dem aljanna ñaari doom yooyu ñooy sa sang moom ci boppam nag lan la ko sun borom may ci loolu yonent bi nee na képp ko dem aljanna di jigéen Faatumata mooy sa sang allahu akbar lu ko may muñal borom këram ci situation yu difficile lool sëyal borom këram te yàlla dong tax Ali musta wax Faatumata teg ci baat loolu de moo ko may lii mu am moo tax ma ne la amoon démb ba tey mi ngi am ku def la ñu baax ña defoon wallahi alazim am la ñu baax ña amoon ñu baax ña lañ def ba am li ñu am ku ko def tey am li ñu am la shakka kon mbokk yi yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala defal teraangay àdduna ak teraangay alaxira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh